soxna Xadijatu Mbàkke soxna Xadijatu Mbàkke mi ngi feeñ jamono ci atum 1911 ci dëkk bii nag di ndaam daaru xalimul xabiir ci dëkk boobu nag la feeñee jamono moom soxna Xadijatu Mbàkke ci atum 1911 di doomu soxna Aminta Kandi Buso ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moom soxna Xadijatu Mbàkke nag bi mu feeñee jamono ci atum 1911 ci dëkk boobu nag di ndaam daaru xalimul xabiir waajuram wa Xaadim Rasuul soxna Xadijatu nag la ko tuddee mu bokk nag ci turandooy soxna Xadijatu yi bokkitim nag ci njaboot gi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul tudde Xadijatu mu ñaareelu doomu seexul Xaadim itim bu tudd Xadijatu ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul amoon na doom ju tudd Xadijatu moomu nag moo bokk ak Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke waajur wu jigéen ñaareelu Xadijatum seexul Xaadim nag mooy Xadijatu mii nag ñuy waxtaane muy bintu soxna Aminta Kandi Buso ak seexul Xaadim moom soxna Xadijatu Mbàkke nag am na nag ñu bokkal waajur wu jigéen ñu ràññee ci magam ja nag soxna Maymunatu Mbàkke bintu soxna Aminta Kandi Buso bintu seexul Xaadim ci atum 1908 nag la feeñ jamono nag ci dëkk boobu nag di ca yéen Joloof ñetteelu doomu soxna Aminta Kandi Buso bi ak kii di Sëriñ Tuubaa seexul Xaadim mooy Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu feeñ jamono ci atum 1914 ci dëkk boobu nag di ndaam daaru xalimul xabiir ñaareelu doomu soxna Aminta Kandi Buso bi ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mooy soxna Xadijatu Mbàkke mi feeñ jamono ci atum 1911 ñaari bant yooyu nag la bokkal waajur wu jigéen ak waajur wu góor muy soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xaadim ak Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñetti doomi soxna Aminta Kandi Buso yooyu ak Seexul Xaadim soo delloo ci mbindum Sëriñ Omar Fall doomu Sëriñ Abo Bakri Fall ñu gën koo xam ci Sëriñ Pir bind na nag benn téere dajale ci nag mbooleem njabootu Seexul Xaadim gi ak seeni waajur soo delloo nag ci xasida googu fa muy tudde nag njabootu soxna Aminta Kandi Buso ga ma ngi koy lim nag soxna Maymunatu Mbàkke soxna Xadijatu Mbàkke mi ak kii di Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke di ñu xamal ne itam nag soxna Aminta Kandi Buso ñetti bant yi nag la am ak Seexul Xaadim ñu teewlu téere bi Sëriñ Omar Fall bind moom Sëriñ Abo Bakri Fall ñu gën koo xam ci Sëriñ Pir ci njabootu Seexul Xaadim gi fa muy limee nag doomu soxna Aminta Kandi Buso yi ak Seexul Xaadim di wax ñaata lañ ak kan ak kan lañu teewlu ko li ummina minal busubi aminatu maymunatun min kulli aybin amina xadijatun laha wa abdul qadiri min si balaaxatil fasihil maahiri bi matee dal alxuraanul karim moom soxna Xadijatu Mbàkke waajurum wa Xaadim Rasuul moo ko dalal alxuraanul karim ci njaareem ginnaaw bi nag la ko jébbal nijaayam Sëriñ Mbàkke Kandi Buso ci loxoy nijaayam nag Sëriñ Mbàkke Kandi Buso nag la nekk nag ba mokkal alxuraanul karim ginnaaw bu mu jàngee alxuraanul karim ba mokkal ko ci loxoy nijaayam Sëriñ Mbàkke Kandi Buso laataa nijaayam Sëriñ Mbàkke Kandi Buso nag di fob soxna Xadijatu Mbàkke ak kaamilu alxuraanam nag di ko indil waajuram Seexul Xaadim ci njaareem jaarale da ko nag ci Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo ngir nag mu saytu nag njàngum soxna Xadi ndax Seexul Xaadim kat moo ko sàkk woon ci moom ginnaaw Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo nag lañ fa kaamilam nag ak soxna Xadi nag yit Seexul Xaadim Seexul Xaadim nag santoon na soxna Xadijatu Mbàkke gërëmaale nag kii di Sëriñ Mbàkke Kandi Buso ci doomam jooju nag mokkale alxuraan nag ciy loxoom ginnaaw bi nag la ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim jébbal Sëriñ Mbàkke Buso ci Gede ngir nag mu jàngal ko nag lii di xam-xam ci loxoy Sëriñ Mbàkke Buso nag la jànge xam-xam nag ba géeju lool moom soxna Xadijatu Mbàkke ginnaaw bu ko nijaayam Sëriñ Mbàkke Kandi Buso jàngalee alxuraanul karim ba mu bind kaamil bi mu boole ko kaamil bi yit ko baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci njaareem Sëriñ Ceerno Buso moom Sëriñ Mulaay Buso moom Sëriñ Mbàkke Buso wax na ne waajuram Sëriñ Mulaay Buso moo ko nettali ne bi Sëriñ Mbàkke Kandi Buso nag indee soxna Xadijatu Mbàkke di wan nag ab kaamilam bu mu bind nag Seexul Xaadim Seexul Xaadim nag moom Sëriñ Mulaay Buso la waxoon ne na jël nag soxna Xadijatu Mbàkke mii nag yit ko Sëriñ Mbàkke Buso waajuram ngir nag mu jàngal ko xam-xam ginnaaw bi nag la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag di xamal nag kii di Sëriñ Mulaay Buso di ko wax ne nag bàyyil sax nijaayam Sëriñ Mbàkke Kandi Buso nag yóbbu ko nag Gédé jébbal ko nag nijaayam Sëriñ Mbàkke Buso Sëriñ Ceerno Buso nag moom Sëriñ Mulaay Buso nag mi ngi wax ne Sëriñ Mulaay Buso nag nee na ko nag loolu nag moom moo tee nag indiwul soxna Xadijatu ci waajuram ginnaaw bu ko Sëriñ Mbàkke Kandi Buso nag jëlee njaareem nag ci ndigalul ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul indi ko Gédé nag ci loxoy Sëriñ Mbàkke Buso di ko wax ne soxna Xadijatu Mbàkke mii Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na nga jàngal ko nag lii di xam-xam nag te yar ko te saa bu matee dem kër nag nga jébbal ko nag Sëriñ Asan Buso sa doom waaye nag Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi ngi ma ciy tegal ne lii mu la wax nag bu ko Xadijatu Mbàkke yëg Sëriñ Asan Buso sa moom itam nag bu mu ko yëg lu dut bisub keroog ba nga leen di boole loolu moo waral nag soxna Xadijatu Mbàkke nag wéy nag Gédé nag di jàng nag xam-xam nag ci loxoy Sëriñ Mbàkke Buso ba mat a dem kër nag Sëriñ Mbàkke Buso nag jébbal ko nag kii di doomam nag Sëriñ Asan Buso ci ndigal nag lu fi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bàyyi woon mu nekk nag ci loxoy Sëriñ Asan Buso di liggéeyal suñu boroom nag ci Sëriñ Asan Buso ba tax na mook Sëriñ Asan Buso nag am nañ ak njaboot moom soxna Xadijatu Mbàkke mi bintu Seexul Xaadim ñu mën caa ràññee ku ñuy wax soxna Faati Buso bintu soxna Xadijatu Mbàkke bintu Sëriñ Asan Buso ak Sëriñ Ahmadu Buso ibnu soxna Xadijatu Mbàkke ibnu Sëriñ Asan Buso ak soxna Ayda Buso bintu soxna Xadijatu Mbàkke bintu Sëriñ Asan Buso soxna Xadijatu Mbàkke nag ñetti bant yi nag la am ak
sëriñ Assane Bousso ci loxoy sëriñ Assane Bousso boobu sax la génnee àdduna ci atum 1945 waaye laataa muy génn àdduna nag ci loxoy sëriñ Assane Bousso sëriñ Assane Bousso nag mi ngi ko yóbbu woon nag ci tool yi di xadaa di suuf soo xam ne nii nag sëriñ Mbàkke Bousso nag moo ko goroon féetale woon fa doomam ji nag di sëriñ Assane Bousso xadaa nag mi ngi ci diggante Touba Belal ak Touba soo jógee Touba nag daa dem xadaa fukki kilomètre ak benn ngay daw soo jógee woon Belal nag di ñëw xadaa fukki kilomètre ngay daw ci diggante Touba Belal nag ak Touba nag la xadaa nekk foofu itam nag la soxna Xadijatu Mbàkke nekkoon ci loxoy sëriñ Assane Bousso ci tool yooyu fa sëriñ Mbàkke Bousso amoon nag te dëloon fa doomam ji nag di sëriñ Assane Bousso mu nekk itam nag ku kiimaane moom soxna Xadijatu Mbàkke ku bëgg sëriñ Assane Bousso ku ko yemaliwul woon ak kenn nag ndax ndigal nag lu fi waajuram bàyyi woon ku ñuy wax sëriñ Assane Diop bokk itam ci ñi nga xam ne nii sëriñ Assane Bousso moo leen yar mu nekkoon ak soxna Xadijatu Mbàkke itam nag ci kër gi sëriñ Assane Diop mii nag seede na ne soxna Xadijatu Mbàkke ku daa liggéey la guddeeg bëccëg ku fonkoon itam alxuraanul karim la ku ko daa jàng itam nag saa su ne la ba tax na itam nag daara ji sëriñ Assane Bousso yoroon ñaare bu fi sëriñ Assane Bousso nekkul moom moo daa bindal nag ñiy jàng ci daara ji ba tax na itam nag ku rafetoon mbind la ku sëriñ Assane Bousso itam nawoon la ndax daana ko wuutu ci daara ji lii moom sëriñ Assane Diop bokk itam ci ñi nga xam ne nii sëriñ Assane Bousso moo leen yaroon ci daara ji seede na ne soxna Xadijatu Mbàkke ku daa def lii la ba tey it sëriñ Assane Silla bu Kaolack bokkoon itam ci ñi nga xam ne nii sëriñ Assane Bousso itam moo leen tarbiya ñu nekkoon ak soxna Xadijatu itam ci kër gi seede na ne itam soxna Xadijatu itam liggéeyub jigéen ci biir kër moo ko daa defal boppam ku silwiise la woon ku fonkoon boppam la ku daa yar la di joxe ba tax na itam nit daawul ñëw diis ko soxlaam te joxu la ko ndax jikkoy waajuram moo nekk ci moom di Seexul Xadiim mu nekkit ku taaru moom soxna Xadijatu Mbàkke ku bëgg itam sëriñ Assane Bousso ku fonk itam njabootuk sëriñ Assane Bousso gi ba tax na itam nag doom ji sëriñ Assane Bousso njëkk a gis soxna Xadijatu Mbàkke mi itam moo ko indil muy soxna Faati Bousso bari na ñoo xam ne itam nag yaroo nañ ci ay loxoom moom soxna Xadijatu Mbàkke ñu mën caa ràññe ku ñu wax soxna Bousso Sànqe moo meññ nag sëriñ Tafsir Mbàkke moom sëriñ Njoogu Mbàkke man caa ràññe ku ñuy wax soxna Mariama Bousso ibnu sëriñ Ibrahima Bousso man caa ràññe itam ku ñuy wax soxna Xadi Njaay man caa ràññe ku ñuy wax soxna Assu Jóob man caa ràññe ku ñuy wax soxna Bousso Mbegere moom sëriñ Mahmoud Mbegere man caa ràññe ku ñuy wax soxna Mbarka Diba man caa ràññe ku ñuy wax soxna Aminta Sànqe man caa ràññe ku ñuy wax soxna Xadi Bousso moom sëriñ Alioune Bousso moom sëriñ Bousso be man caa ràññe ku ñuy wax soxna Xadi Kebe di doomu sëriñ Ousmane Kebe mu mag ak maneen soxna Xadi Kebe moom sëriñ Ousmane Kebe mu ndaw ak ku ñuy wax soxna Mariama Jigal ak ñeneen ñoo xam ne nii nag ci loxoy soxna Xadijatu Mbàkke nag lañ yaroo dem defar leen mu nekk nag ci loxoy sëriñ Assane Bousso nag ba nim génnee àdduna moom soxna Xadijatu Mbàkke soo delloo ci marsiya bi sëriñ Musaa Ka bind te jagleel ko nag demuk sëriñ Mbàkke Bousso am na nag fu Seex Musaa Ka nag di leerale diggante Seexul Xadim ak sëriñ Mbàkke Bousso mu tënku ko nag ci wenn way ca way wa nag boo ci delloo Seex Musaa Ka ma ngay wax ne sëriñ Mbàkke Bousso da ko Seexul Xadim fonkoon la ba tax na Seexul Xadim jur na jox ko jur na mu jox ko yor na jox ko yar na jox ko ñu teewlu ko sëriñ bi yar na jox ko yor na jox ko jur na mu jox ko fat na doomam jox ko way wii nag lu tax ñu indil leen ko nag ci marché yëpp sëriñ Mbàkke Bousso bi ci waxtaan wii itam nag ñu defal soxna Xadijatu Mbàkke Seex Musaa Ka mi ngi wax ne sëriñ Mbàkke Bousso Seexul Xadim jur na jox ko jur na mu jox ko yor na jox ko yar na jox ko jur na mu jox ko mooy soxna Muuminatu Mbàkke bintu Seexul Xadim Seexul Xadim mooy waajuram te sëriñ Mbàkke Bousso la ko jébbaloon kon jur na jox ko jur na mu jox ko mooy sëriñ Assane Bousso doomu sëriñ Mbàkke Bousso la te sëriñ Tuubaa Seexul Xadim joxoon na ko soxna Xadijatu Mbàkke soxna Xadijatu Mbàkke doomu Seexul Xadim la sëriñ Mbàkke Bousso jur na Seexul Xadim jox ko sëriñ Musaa Ka nag mi ngi wax ne nag yar na jox ko ndax soxna Absa Aydara soxna Aminta Kandi Bousso nag moo ko yoroon ginnaaw bu mu matee dem kër nag la ko Seexul Xadim nag jébbal sëriñ Mbàkke Bousso yor na jox ko waajuru sëriñ Abdul Baaxeer Bousso Seexul Xadim nag moo ko dëkkoo woon moo tax nag Seex Musaa Ka nag tënk ko ci wenn way di wax ne jur na jox ko jur na mu jox ko yor na jox ko yar na jox ko mu nekk nag ku kiimaane moom soxna Xadijatu Mbàkke kiimaane googu mu kiimaane woon nag tax na ay magam nag fonkoon ko lool ay rakkamitim nag fonk ko ba tax na nag ñu bare ci ay magam ak i rakkam nag tudde nañ ko doom ñu mën cee ràññee magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ku taqoo woon nag soxna Xadijatu Mbàkke la ba tax na soxna Xadijatu Mbàkke sax ci loxoy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke la génn àdduna ci atum 1945 ginnaaw bu mu yëgee ne Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke dafa tawat mu demoon fa doon ko seeti ci seeti nag gum doon seeti magam nag di xaritam te seeti googu nag la génnee àdduna loolu itam nag tax na Cheikh Mamadul Moustapha tudde woon na ko doom ndax soxna Xadijatu Mbàkke Faatma mi ngi fi woon Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ku bëggoon rakkam jooju la nag di soxna Xadijatu Mbàkke ba tax na Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na ko doom ginnaaw bu mu génnee àdduna itam nag soxna Xadijatu Mbàkke Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo ko jullee moo ko jébbal boroomam Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moom itam nag tudde na rakkam jooju nag doom ku bëggoon soxna Xadijatu Mbàkke la Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ku fonkoon rakkam jooju la nag di soxna Xadijatu Mbàkke ba tax na itam kii Cheikh Mamadul Basiir tudde na ko doom Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ku bëggoon magam jooju la itam nag di soxna Xadijatu Mbàkke ba tax na itam
nag tudde na ko doom. Cheikh Abdou Khadir Mbacke ñoo bokk benn waajuru góor ak waajur wu jigéen ku bëggoon magam jooju la nag di soxna Xadijatu Mbacke ba tax na Cheikh Abdou Khadir Mbacke tudde na ko doom. moom soxna Xadijatu Mbacke nag ku wëlërante woon ak rakkam ji la nag di sëriñ Souhaïbou Mbacke ba tax na guddi gim génnee àdduna ci guddi googu itam nag dem na seeti sëriñ Souhaïbou Mbacke waxtaan ak moom saafonteeg moom ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke sëriñ Souhaïbou Mbacke nag la mujjee gis nag ci doomu Seexul Xadiimi ndax guddi gim génnee àdduna dem na ci moom waxtaan ak moom mook sëriñ Souhaïbou Mbacke nag jaxasoo woon nañ lool kii di sëriñ Souhaïbou Mbacke tudde na ko doom ndax magam la xaritam la. Cheikh Mourtada Mbacke ibnu sëriñ Touba Xaadim Rasool ku fonkoon magam jooju la nag di soxna Xadijatu Mbacke ba tax na itam nag tudde na ko doom sëti ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasool ñu ci takkoo takko itam nag tudde nañ seen bàjjan boobu doom. Cheikh si toppoon Xaadim Rasool itam ñu ci takkoo takko itam nag tudde nañ nag seen doomu sëriñ boobu doom. ñu mën cee ràññee sëriñ Abdou Lahad Mbacke Souhaïbou tudde na bàjjanam boobu doom di soxna Xadijatu Mbacke. sëriñ Fàllu Mbacke moom sëriñ Souhaïbou tudde na bàjjanam boobu doom itam di soxna Xadijatu Mbacke. sëriñ Moustapha Mbacke Abdou Khadir tudde na bàjjanam doom itam di soxna Xadijatu Mbacke. sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Khadir Mbacke tuddewul bàjjanam boobu doom waaye ci taalibey sëriñ Abdou Khadir Mbacke yi ñaare ku ci am doom muy jigéen sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Khadir Mbacke su lay tudd bàjjanam boobu nag di soxna Xadijatu Mbacke nag la lay tudde ba tax na nag bari na ci taalibey sëriñ Abdou Khadir Mbacke yi ñu ci tudde soxna Xadijatu Mbacke te ginnaaw yàlla sëriñ Cheikh Mbacke la moom sëriñ Abdou Khadir Mbacke. sëriñ Modou Jee Mbacke tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom muy soxna Xadijatu Mbacke moo meññ sëriñ Cheikh Salihu Mbacke moom sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbacke moom Xaadim Rasul. sëriñ Njoogu Mbacke tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom ku fonkoon soxna Xadijatu Mbacke la ndax wëla réew soxna si la woon moo soxna si itam nag jaar nañ fu bare bari moom sëriñ Njoogu Mbacke loolu itam tax na tudde na ñetti yoon doom kii di soxna Xadijatu Mbacke. sëriñ Hamdi moom soxna May tudde na waajuram woowu doom. sëriñ Moor Mbacke moom sëriñ Cheikh May tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Ahmadou Assane Bousso di doomu sëriñ Assane Bousso tudde na waajuram woowu doom. sëriñ Ibrahima Bousso Baaxeer tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Moustapha May moom soxna May Munatu Mbacke moom Xaadim Rasul tudde na waajuram woowu doom di soxna Xadijatu Mbacke. sëriñ Moodu Faati Xari Mbacke tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Ndaam Atta Mbacke moom sëriñ Ibrahima Mbacke moom Xaadim Rasul tudde na bàjjanam boobu doom di soxna Xadijatu Mbacke. sëriñ Mansour Mbacke tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Baara Belal tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Assane Diop bokk itam ci mag ñi toppoon sëriñ Assane Bousso tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Mahmoud Mbacke tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Moodu Mamoun Bousso imam tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Cheikh Njoogu Mbacke moom sëriñ Njoogu Mbacke tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Gede Mbacke imam tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Fàllu Bousso moom sëriñ Moodu Bousso itam tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Cheikh Fadiama tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Cheikh May tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Baaxeer Bousso moom sëriñ Mbacke Bousso itam tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Jiili Bousso Mbirkilaan itam tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Hamidou Bousso Mbirkilaan itam tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Mbacke Ngiraan tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Mor Anta Njaay tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Sam Fall tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Sarif Gueye di sëtub sëriñ Mahmoud Mbegere tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Moodu May Fall tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Hamdi Bousso tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Daam Bousso Mbar tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Abdoulaye Mbacke Ibra Far itam tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Hamsatu Gay tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Abdou Fa Jama tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Asan Bousso mi dëkkoo woon nag soxna Xadijatu Mbacke tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Masamba Kande Bousso tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Helaaji Bousso moom sëriñ Masamba Kande Bousso tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Seexu Mareem tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom. sëriñ Bousso moom sëriñ Mbacke Kande Bousso itam tudde na soxna Xadijatu Mbacke doom ak ñeneen ñu tudde soxna Xadijatu Mbacke doom. xam naa ku bëgg lim kuñ tudde soxna Xadijatu Mbacke daa juum ci gàttal daal bari na soxna Xadijatu Mbacke yu nekk ci yoonu murit ñu ci ëpp moom lañ ko tuddee wala kañ ko tudde soxna Xadijatu Mbacke mii lañ ko tudde ndax Seexul Xaddiim nag amoon na ñaari soxna Xadijatu mu wéy nag des nag ci loxoy sëriñ Assane Bousso ba nim génnee àdduna ci atum 1945 soo delloo ci marsiya bi nga xam ne ni sëtam di sëriñ Hamidun Mbacke moom sëriñ Hamdi Mbacke moom sëriñ Moodu Mamoun Mbacke moom maam Cheikh Anta Mbacke ci marsiya bi mu defal soxna Xadijatu Mbacke mag ñuy wax nag jikkoy soxna Xadijatu Mbacke melokaanu soxna Xadijatu Mbacke taarub soxna Xadijatu Mbacke jébbal guñ ko jébbal sëriñ Assane Bousso bi matee dem kër ñetti bant yim am ak sëriñ Assane Bousso jigéen ñi nag ni ñu war a roye doomu Seexul Xaddiim boobu ci melokaan wum amoon tënk bu am solo daal la sëriñ Hamidun Mbacke moom sëriñ Hamdi Mbacke moom sëriñ Moodu Mamoun moom maam Cheikh Anta Mbacke nag def nag ci maamam ji ñu teewlu ko. lu fàtte am doon may fàtte soxna Xadi te xam ne ndeem làqu nay bët addunaa sa Xadi ndeem dem na nag te ku dee faa dund yi dana dem danaa fa wax luy saxal kuy faatu fil xalad bi danaa la wax fa mu jaare nag ba am li mu am ndax yow nga aw fa baraw saykem ilal abadi daarul alim la gënee dunya atum la sa sin demel ne ab jant nag buy diggu boori ñi bi nee nañ keroog ba mu matee dal jàng rek dafa dal nijaay
yooyu nag ñoo ko jàngal ñooy sëriñ fi gade ñoo am sariyan te am xam-xam te maandu te jub te am aqiqa xalifal baydi wal madadi njaareem la doon jànge quraan foofa it la yaroo Seex Bamba moo ko yaral boppam bi tar kida di sëñ Mbàkke tànnee ko jàngal alxuraan la ñu wax mu daal di wattoo fa sëñ daam Abdou fi rasadi wax nañ ne bind na kaamil woo bu rafet jébbal ko Seex Bamba muy bëgg lool ci soxna Xadi Seex Bamba jox ko nijaayam Seexu Mbàkke Buso alim bu mag ba ka nekkoon muftiyal baladi mu jàng xam-xam ba am sam cër ñu jox ko sëriñ Asan ku jub ka te sàmmoo sàmm si rasadi sëriñ Asan Buso laay wax aliman warian borom tasawuf ja mooy siblul minal asadi foofee la nekk ba am nag soxna Faati Buso ak Seexu Ahmadu min dul fàtte fii ba gede ak soxna Ayda mu baax mi yàlla na yàlla guddal fanam mi dollu ko ak wér faw fil jasadi ma wax ci soxna Xadi jikko mi yow mi di roy déglul meloon yi ma lay wax nag mu mel ni mi di doon doomi Seex Bamba lim rëy rëy taxul ba mu rëy moom daa woyof mokk néew dër mucc ci matadi daa yaatu am yitte am yit aajo daal di lewet te baaxi wax baaxi jëf jaarul ci ak njubadi ku neex a nekkal la woon daawul xuloo ko di xul daawul werantee ko soowoo moo soreeg yëgadi xol baa nga set ne weles biiram de mel ni kawam ab tab la woon nit bu tab gay saf ngelaw lu riddi moom daana jullee ko jàngat def liggéey ya ko war te léegi itte yi mooy lamboo musique comédie te bis bu nekk da ci ngi yoo defar ëllëgam te léegi internet ak appareil ak crédit jigéen ñi roy leen ko moo gën roy ci waa Amérique xool leen ci soxna su baax si jël ci seeni idée seen ànd bii nag bu leen koy wàcc ndax ku ko def du jëm kanam te du am aw tagg fañ ko tudde roy leen ci diineen ji ak jaamam gu sell ga it roy leen ci yiw ga amoon tey moytu ak yiwadi yéen ci àdduna ji lëndëm këriis na nga roy maam xët lamp la booy niitoo mu far la jubee lii tuuti la ci jikkoom te doy na fa kit jigéen ñi kuy wut idal jàppal ci soxna Xadi laha maasinu laa taxfa ala ahadin ila ala ahadin alim min al xale fanam wi guddul ci saayir waaye nag dafa yaa ngir lim ci jëf am na ay moolaa yu sew doya di moom ay jëfam du fi jóg ay wëllëreem du fi jóg mukkit taayu turandoom day yokk fi la adadi fanweeri at yu tegal nag ñett moom la fi def dem wuy ji yàlla mi maamam jaara fil amadi buur yàlla tawal ruuxam ga niiri ngërëm yu dul séwét di ko dolli yiw ilal abadi njaboot ga jiitu mu tàbbal leen ca may ñi fi des ay fan yu gudd ki wér ñuy dund fi raxadi fanweeri way yu tegal nag ñett laa fi wali si ay wolof muy limu dundam nga tey tëjandi marché boobu nag la ko sëriñ Hamidun Mbàkke defal di ab sëtam Baay Lamin Joobitim di bindkat di ku ñu naw nag ci ëttub Seexul Xadiim bi rawatina nag ci kër gi nag di kër Seex Abdou Xaadir Mbàkke defal na mag ñu bari nag ay taalif ak i marsiya soxna Xadijatu Mbàkke mi itam bokk na nag ci ñenn ñim defal marsiya ba tax na itam nag tënk na ci nag lu bari ci dunduk soxna Xadijatu Mbàkke soxna Xadijatu Mbàkke nag guddul aw fanweeri at ak ñett rek la dund dëppoog nag muy dunduk maamam soxna Jaaratullaahi mu bokk nag ci doomu Seexul Xadiim yi nga xam ne nii magam yi ak rakkam yépp itam amoon nañ ci moom yaakaar ndax melokaan gu mu meloon daawul xëy ba ngoon te jàngul alxuraanul karim daaray sëriñ Asan Buso jooji nga xam ne nii sëriñ Asan Buso lañ ko jébbaloon ngir mu liggéeyal fa suñ borom ci wàllu kër saabu sëriñ Asan Buso wuutee woon daara ja moom moo fay jàngale ba tax na itam nag bari nañu bari daana leen bindal ci seenu àlliwa mu nekk itam nag ku mënoon a bind moom doomu Seexul Xadiim gi ku fonkoon itam nag sëriñ Asan Buso ba tax na lépp lu ko waroon ci biir kër moo ko daa defal boppam te teewul nag bari woon na ay saa bàjjen nag yum yar mu wéy nag topp nag ci ginnaaw magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di ko xoole nag waajuram wa Xaadim Rasuul ba tax na itam nag musta bëgg nag lenn nag lu metti ay magam rawatina ay rakkam ginnaaw bu mu déggee ne nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag dafa wéradi la soloonu dàllam nag di def nag saa su ne wala guddi gu jot nag mu bàyyi koo gede wala ci tool yii nag ñu nekkoon nag di xadaa di seet si nag magam ja nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci seet si googee nag mu doon seet si magam nag ci la génn àdduna ndax suñ delloo ci kàddu yi nga xam ne nii soxna Xadijatu Mbàkke bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di ki nga xam ne nii moom la ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke fayee mi ngi ñuy nettali ne bisub keroog bi soxna Xadijatu Mbàkke ñëwee nag di seet si magam ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moom soxna Xadijatu Mbàkke bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moom la Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke woolu di ko wax ne Xadijatu damaa bëgg na nga toggal sa bàjjan ab reer boobu nag soxna Xadijatu Mbàkke mi ngi wax ne ginnaaw bu mu ko toggalee bàjjanam soxna Xadijatu Mbàkke bintu Seexul Xadiim ba noppi soxna Xadijatu Mbàkke jotul caa reer ndax moom bi mu toggee reer ba wala ba muy togg reer ba soxna Xadijatu Mbàkke bàyyikoo na ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ñëw fekk ko ca waañ wa muy toggee reer di ko wax ne Xadijatu damaa bëggoon ñu ànd nag ci sa baay Sëriñ Sohaybu soxna Xadijatu Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Moustapha di ko wax ne bàjjan sama waajur Cheikh Mamadou Moustapha nee na reer bii may togg naa la ko toggal te reer bi may togg pareegul soxna Xadijatu Mbàkke bintu Seexul Xadiim di xamal turandoom woow di soxna Xadijatu Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Moustapha toggal reer bi ma dem seeti sa baay Sohaybu te ñëw ginnaaw bu ko fa soxna Xadijatu Mbàkke bintu Seexul Xadiim bàyyee moom muy togg reer ba mu dem seeti waajuram Sëriñ Sohaybu Mbàkke
Mbàkke ginnaaw bu mu jógee nag ci sëriñ Souhaïbou Mbàkke ba pare dellusiwaat na nag ci moom di ko wax ne Xadijatu dangaa togg ba pare mu di ko wax ne pareeguma mu ne ko kon de maa ngi la fii bàyyi nag dem ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ngir waxtaan ak moom soxna Xadijatu Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi wax ne ginnaaw nag bu reer bi pare ñëw na nag ci soxna Xadijatu Mbàkke di ko wax ne bàjjan reer bi pare na mu di ko wax ne nag ginnaaw reeroon naa nag ci reerub kër gi kon ubal reer bi nag ba suba ndax reer naa ba pare mu wéy nag ba ko fa nag mook Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ñuy waxtaan ba ca boori fajar la soxna Xadijatu Mbàkke nag génnee àdduna nag ci loxoy Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke soxna Xadijatu Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi wax ne Cheikh Mamadou Moustapha nag moo jëg wootee waxitim nag ne nañ fanaanal soxna Xadijatu Mbàkke ba suba ci bayti fa lañ ko fanaanal ba suba ci yoor Cheikh Mamadou Moustapha nag di wax ne képp koo xam ne nii yaakaar na Xaadim Rasuul na ñëw nag gunge soxna Xadijatu Mbàkke mi sàkku itam nag ci rakkam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ngir nag mu jullee soxna Xadijatu Mbàkke ñu jébbal ko boroomam histoire bu yaatoo yaatu daal bëccëgu keroog la ñu soxna Xadijatu Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di nettali fi ñu jaar bëccëgu keroog mook Cheikh Mamadou Moustapha ak moom turandoom woowu ñu teewlu ko mu toogoon di waxtaan ak moom daal fa daal sopp ko fajar bi ñu noo di fajar daal di dem ci saa noonu donc mu la dem daal weer ba daa ko def noonu lañ ko fa takke ba suba bu ko yoor wopp janañ du dara wopp dara ñu tool ñoo daal wax ak man ñoom ak ginnaaw bu dee naa jël yi dencee bu suba ñoo defal ko ba teg ko noonu waa ndigal bi sëriñ ba si ñëw dem Cheikh Moustapha toppal ko waxtaan noonu donc mu la demee bi mu ñëwee ci la dem ci seen soyebu may togg reer bi si noppi la dikk na ma naan ànduma rek man de bàjjan maa ngi nii di togg reer te yow laay toggal reer sëñ bi dafa naa la toggal beneen reer bu bokkut ak bi ñu toggal après de booy woo toog ma wut commande bu mu génnee nag commande dem ko sëñ soyebu laa xamatut laa fàtt maa ko soxna Mariam déedéet soxna Mariam moo de man kera xaw ma soxna Mariam fi dafa naa nam benn sax ba ñu ñëwee ba bay dem fa moom ñoom maamoon tubu sa ñoom sax ma fa nii suma fa soxna Mariam man nag dem naa fa bu ñu dikkee ba boobu noppal dem naa fa man sañu koy rek ñu fa ne laa xamatut boobu xamatuma dara man foofu yéen demal seet soxna Mariam muy foofu la ko seet moom kay moom doom nga demal ci Cheikh Moustapha kii xam nga xamante bare defe naa laa ni man daal defe naa moom laa na loolu dem na Cheikh Moustapha xamante bare bu sa yaakaar naa ne moom laa na loolu dem ci Cheikh Moustapha daal ndax boobu nit ñëpp tëdd nañu boobu moom doom nga fa ne ci mag mu ne ko gunge ma dem tëdd ba te ñëw reer moom fa di ko yow nga dee ci ko suur fii daal moom wax naa foog moom denca reer bu suur na ci Cheikh Moustapha te ñëw dem toog fa nag di waxtaan te ñëw rek ba fajar di jote te ñu noo di fajar rek la def feebaru dara bu néew balaa ñu koy metti néew daal teel jëlewul di ko def noonu doom mu la toog di waxtaan ba lépp di waxtaan ak Cheikh Moustapha ba lépp Cheikh Moustapha sax a jóg woote ñu mu xamee ne dem na ba noppi la jóg taxaw woote maanaam ñu fa newoon damaa fàtte ñu waaye ba ñu ndax fekk na ñëpp tël baara si daal laaj xam ne bu baax a baax waaye ña ko ñetteel daal xamal suma bi te ñi ko ñetteel sax que tey doye bu lañ jóge ne fekk na kër gépp tëdd xam naa moom it dana yéemu lool day yéemu na lool boo ko jóge bokku la dara ñu ma ne jëm ko may togg fekk ma nopp mu ne ah kan dangaa noppi weer ma ne ko waaw waaye jënd réer baa bi mu ne ah tey ko wësu wala dafa guddi te ginnaaw defaroon nañ beneen weer ba ma weer teg ko bii doom ma yàlla noonu fekk na mu joxase woon ak Cheikh Moustapha loolu defe naa ah waaw fekk na mu jox toog moom lool toog moom loo soxla dafa dafay dikk rek diirum ñoom tawal nag dafay ñëwul rek guddee ko jël yaa mu sox rek sox yore bagage sama dikk denc ko toog si moom rek fay ma nga fa yendu bu guddee daanaka fa lay waxtaane ba fajar jot te sëñ sooy bu daal ñaare bu jullee génn naa maa ngi tëdd rek sëñ sooy bu tëdd bu demee waxtaan ak moom ba mu guddi tuuti mu ñëw sëñ bi de fonkoon na ko lool suñu laajte mi ngi naan magam moom la si tudde lay àndaloon sa bataay côté ñoom fu mu jëm man rek lay àndal daan kenn daanaka reer ba rek moo tax mu bàyyi la sa weer ba doom na kenn am dem ci kër gi teg ma ne ko maa ngi lay toggal reer mu ne ah da ngaa toggal ma ne ko toggoon naa reer kat waaye léegi la ma Cheikh Moustapha woo ne naa la toggal beneen reer ma bi mu ni moom laay togg kon nag ñëw ma ne ma ci ko mu ne ma ak ko mu toggal tey ma dem ci ñoom comme engrais dem ko sëñ soin bu def daa fàtte waaye maa man ta bàyyi daal defe naa ci la wax ndax moom laa na doon jóge keneen dina ko leen man képp su booba reer bi sooy mag kenn bokk ci kaw ko mu wax ma dem ko li kenn kiimaan lool def na fi kiimaan lool toog di waxtaan ak ni rek booy wax ak nga bëgg li mu daal dem dëgg woon naan dara may metti di ko dara Cheikh Moustapha moom lay waxtaan ak moom ba ñu noonu fajar rek non bu bëgg julli mu lay def bi ma ñëwee maa ko fekk mu tëdd nii sàngoo mu la fa Cheikh Moustapha toog film keneen koy ca wax leneen bu dul lool yi de man mi maa ko sama noonu Cheikh Moustapha moo ko waajal fii dara ko doon danañ koy bàyyi ba wëcc bàyyi ko ba yooree ba wooye waa kër yeeg ñëpp kay ñu war a dem ñëpp ñu dikk mu ñu doon xool jéema ñëpp a ñëw kay danañ woon ñëpp nag bu kenn def moom koy def nag ñoom ñaar rek fa ne Cheikh Moustapha mi ngi woon ci tawat ji de waaw booba tawat ji dafa doon seet si Cheikh Moustapha
boobu nag tawat waaye tawat ji amuloon solo moom dafa mel ne dafa faj rek jël ko tawat ji mu tëddoon. kon Cheikh Sow moom jot a tawat lu yàgg la xanaa. déedéet tawatul lu yàgg kay. tawatama ko demam daal di soriwul. daa toog di waxtaan ak ñun nii ba neex ko ma def te surtout man maa ko gënoon a toog. sama baay jot ñëwee nag dafa raw sax sax ndax man doon nga ko doon toog ma di ko yóbbu. foofu nag baara si la nii mooy bëgg ne lu. baara di bëne bu bëgg bi bu ndaw rek xanaa bàyyi ma daal moom ñaa ngi fa dafa daawul toog moom dong moo daa dikk toog xam nga moom du ne kenn du ko def mooy ñëw toog rek ba mu neex ko mu ne baara si la nii mooy bëgg ne lu. loolu sëñ bi jooju fi nekk di bëne bi ndaw di toog si moom rek ku mu toog mu nga toog si moom di bëgg tànk yi mun na taaram ndax di ma ko fenn toog biir daaw ba ñu màggal kay doon nañu wut portrait ginnaaw ñu indi fi portrait kan waaye soxna bi jeex waaw ñu ne moom mooy leen kii soxna Xadi soxna mi ne doo ñoo xaw a nuroo moom soxna mi ne daal waaye moom boo ko xoolee xam na kii du soxna Xadi ndax kenn xanaa jotu ko woon a xàmmee loolu moom. kan sëñu man waaw xadit kooku moom xàmme ma ko bi muy def booba xamaguma dara boobu maa ngi naan moom ma tudd nag ñu moo ne Xadi jël naa moom la waaye bi muy dem përëm néeg boobu firma ba dem kay moom ma bëggoon loo ne ma defal dafa doy waar de moom ni moom lañ la jàppee. waaw loolu da xam naa ko ñun daal dañuy jàpp ne yow yaa ko ñàkk waaye ñun ñàkk. waaw maa ko ñàkk loolu dëgg maa ko ñàkk nag de li muy def de man war na maa war a toll ci dali jàng moom man doon laa mën a toll ci dal soo ko lu bari kay ñetti weer la ko jiitu damaa xamut waaye yàggul de ñu bokk weer la xanaa daanaka tëwuñu weer man defe naa ñoo bokk weer sax maa tukku sa nag ñu bokk mu ñëw andi nii xamoon bu muy dikk xamoon naa ne day ñibbi ma def ci mu wëddu lu moom Moustapha ne ko waaw mu day toogal foofu yow rek ñu nañu wooyi waa Gédé te nga toog yow ci door a yónnee Gédé woo leen nag mu ñëw fekk leen moom itam mu ne nee leen ñu war a ñëw ñëpp nañ ñëw fekk ma fii tax si man duma fi jógee rek sax dina ci adduna bis buñ ko dencee ba noppi nag laa fi jógee dellu Gédé koy sax damaa mën ta bañ a dellu Gédé lañ ko fii rek laay toog fas ba li ko dal daal Cheikh Moustapha ne ko man ngaa dellu Gédé rek dégg sama baat xam ne li fi ne lépp na ko moo la war ba rek la ko dafa ñu mel na sama xaj nag dama kenn melu ni soxna xaj ñëw ko tudde sax yëmale wu leen woon jërëjëf soxna Xadijatu Mbàkke yow itam yàlla na la yàlla fay ci sa dara jay bàjjan boobu soxna Xadijatu Mbàkke nag mi ngi ñuy nettali ba tey ci biir waxtaan wi di ñu xamal ne soxna Aminta Kandi Buso mi waajuru soxna Xadijatu Mbàkke bi mu xëyee ba yëg ne doomam ja nag génn àdduna ci seet si gum seet si woon magam soxna Aminta Kandi Buso nag ginnaaw bu mu ñëwee nag ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mi ngi koy xamal ne man duutuma dellu Gédé damay toog fii nag ci yow bali dal Xadijatu mi dal ma muy ma génne àdduna ci say loxo Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag di ko xamal ne soxna Aminta Kandi Buso delluwaatal Gédé te toog fa nag di xaar sama ndigal ndax Xadijatu mii dem ak man mii fi toog ñun ñëpp nag yaa ñu boole yilifa ndax la fi nekkoon ba nëga ni nag jóge fii Xadijatu sa moom la waaye man mii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke itam nag sa moom la histoire boobu nag moo amoon nag bëccëgu keroog te soxna Xadijatu Mbàkke mii bintu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nett li ñu ko soxna Xadijatu Mbàkke nag mi ngi génn àdduna bisub dibéer fukki fan ak juróom benn ci weer wi nag di rakkaat ji gàmmu ci atum 1364 ci gàddaay gi dibéer fukki fan ak juróom benn ci weer wi nag di rakkaat ji gàmmu ci atum 1364 ci gàddaay gi dëppoog muy dimanche 29 avril 1945 dimanche 29 avril 1945 ci bayti ci seet si gum seet si woon magam Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag ci la génne àdduna ci bayti Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag moo sàkku itam nag ñu fanaanal ko bayti ba asamaan set mu dem woolu ji nag waa Gédé nag di leen xamal ne nag soxna Xadijatu Mbàkke nag génn na àdduna sàkku itam nag ci rakkam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ngir mu jullee nag rakkam jooju nag di soxna Xadijatu Mbàkke Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke nag mu jullee soxna Xadijatu Mbàkke ñu jébbal ko boroomam ci armeer yu mag yi ci teewaayu nag mbooleem murid yi nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke itam nag moo sàkk woon ci murid yi nag ak fépp fuñ mën di nekk nag ñu ñëw gunge si nag doomu Seexul Xaddiim bi moo tax soo delloo ci marché bi ko magam way di soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xaddiim te ñoom ñaar ñu bokk Seexul Xaddiim ak soxna Aminta Kandi Buso soxna Maymunatu Mbàkke nag ma ngay jooy rakkam ji nag di soxna Xadijatu Mbàkke ci marché bu mu ko defal ndax ma ngay wax ne bisub dibéer ba di fukki fan ak juróom benn ci weer wi nag di rakkaat ji gàmmu la dem seeti nag rakkam ji sëriñ Suhaybu Mbàkke dénk ko boppam ñëw nag ci magam Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke génn fa àdduna ñu teewlu marché bi ko magam defal soxna Maymunatu Mbàkke bismillahi ma def tey ay bayit ci mbirum bintu xadimi rasulillahi moo waare cay doomi Bamba ja tax si sam ya nekk ci moom xadijatun doomi taw feex bis balay leere sëriñ bi moo soxla doomam woo ko kenn yëgul diisoowul ak kenn moo sañ wax ji lee biire jumaada loolaa di yowmal ahdi fukki fan ak
ak juróom yu teg benn bis lay woote tey waare guddig dibéer ga la woo mbokkam ma sayiduna sëriñ Sohaybu la wax mbootam ya moo waare leeral mbirum addunaam baayam yoroon ko mbirum alaaxiram bayiwul sax bor bu nuy seere daarul qudus la ko baayam teeru ñëpp taxaw Cheikh Moustapha moo ko waajal jox ko ay yére Cheikh Moustapha nee ko yaakaar Bamba képp na dem Cheikh Falliloo ko dugal néegam ba muy réere moo sell baatin rafet zahir mu jëm ga rafet bay baaka soxla mu dem fis daw si lay jaare kii sant rekk ci war yàlla nan ko yàgg defal ay ñaan mu bokk ak magam yaag bàyye moo waare nday xëdi jàppal bayit yi muy hidaaya ci yow sa taalube baay bu waaroo waaru bay waare mook magam jooju nag di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñaari weer ak fukki fan ak juróom nag lañ rawante ndax kii fukki fan ak juróom benn ci weer wi nag di rakkaat ji gàmmu la génn àdduna Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag mi ngi génn àdduna ñetti fan yi baraxlu kon ñaari weer la ak fukki fan ak juróom la ñaari jëmm yooyu rawante ay xalifaam nag nii la tëdde moom soxna Xadijatu Mbàkke taawam ba di taawu sëriñ Hasan Buso ba di sëriñ Ahmadu Buso moo ko njëkk a wut nag ci 1945 ba ci 1988 ñaareelu xalifa soxna Xadijatu Mbàkke mooy doomam ji nag di soxna Ayda Buso moo fi nekk nag ci 1988 ba nëgëni ñi ngi koy ñaanal nag moom soxna Ayda Buso ak mbooleem ñu séqal soxna Xadijatu Mbàkke ak kii di sëriñ Hasan Buso suñ borom guddal seenu fan te yokk seenu wér soxna Xadijatu Mbàkke nag am na nag ab bis nag buñ koy fàttaliku nag ci liñ tuddee ak màggal ndax xalifaam bii nag di soxna Ayda Buso moo ànd ak nag ay doomam ak mbooleem ñu séqal soxna Xadijatu Mbàkke ngir nag ñuy fàttaliku seen waajur wi nag di soxna Xadijatu Mbàkke bintu Seexul Xadiim màggal gi itam nag màggalu bëccëg la màggal gi itam nag amul bis fixe nag ci at mi njaboot gi nag dañ ciy waxtaan rek ba juboo heure buñ ci waxtaanee ba juboo nag jàppal ko bis nag di ci fàttaliku nag doomu Seexul Xadiim ba di soxna Xadijatu Mbàkke suñ boroom nag man ñoo taas nag ci barkeem te fa mu tëdd nag suñ boroom yokk ay leeram nag ci darajay waajuram Seexul Xadiim bisub màggaluk soxna Xadi googu soxna Ayda Buso nag mii doomam sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Faajama nag la ko dénk muy jëwriñu màggal gi ñuy ñaan ci doomu Seexul Xadiim ba ci darajay këm bëggoon fonkoon ko lool di magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke yàlla nañ ko suñ boroom fayal te yokk ay leeram te guddal nag fanu njabootam gim fi bàyyi moo xam doom ba ci ay sët defal yiw ak barke nag ay turandoom lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajay Xadijatu Mbàkke amiin